te terrain baa ngi fii à côté soriwul waaye li nga xam ne mi ngi fi déjà mi bâtiment bii ngeen gis ak nouveau bâtiment en principe si tout se passe bien dès la vacance parlementaire travaux yi dina commencer. am na yeneen mooy wàllum oto yi dama koy assumer pleinement parce que dinañu wan askan wi que ne député amoon na waaye député am na tey de dinañu wan askan wi que ne député yi c'est des hauts fonctionnaires yu mérité nekk dans de bonnes conditions pour def seen liggéey te député 15e législature bi ñëpp xam nañ ne yendaluñu fanaanuñu les commissions il y a une concurrence mais une concurrence saine yoo xam ne c'est orienté vers le résultat man duma nangu nekk ci institution boo xam ni damay xëy motaar yi darma ma nekk sama 4x4 député yi di wàcc ci ay taxi ci ay jakarta ci yu kenn xamul du ma ko nangu leneen li ci am mooy laajuma xaalis état dollil ma xaalis budget baa ngi fi woon budget bi nag dañ koy delloo ci nekkinu député yi ak parlementaire bi demandé wuñu benn rallonge budgétaire pour jënd les 165 véhicules yi nga xam ne par la procédure normale yi nga xam ne moom la ñu DCMP jox ñu suivre toute la procédure def appel d'offre ba def attribution bi ba normalement dès la semaine prochaine dinañ signer contrat bi et avant les vacances parlementaires députés yi dinañ jot seeni oto incha allah dafay baax ñu leeral ko parce que députés yi yàgg nañu am oto c'était un choix pour la 14e législature ñu bañ a jox oto député yi ñu jox leen ay indemnités de transport député bu ne doon na am 900 000 indemnités de transport soo ko cumulé ci mandat bi mi 54 millions mais 54 millions di nga ci am oto bu mucc ayib boo xamante ne nii dina nekk patrimoine état après waaye ki ngay jox 900 000 moom bu ko du am oto liggéeyam du matale te du am état du ci jotaat donc on a fait le choix de rationaliser mais aussi le choix de mettre ces honorables députés dans d'excellentes conditions d'accomplir leur mission. Et avec, en tout cas, xarañteefu ñi nga xam ne ñoom lañ si doon liggéeyal ma jiital ci questeur fexe nañu ba ci appel d'offre bi paiement bi dañ koy étaler sur 3 ans ñu waxtaan ci ak ministère des finances nga xam ne ñun mandat bi lañ waroon a joxe indemnité de transport parce que mënuma comprendre député nekk fi nga ñëw jox ko indemnité de transport ba pare walbatiku jox ko ay bon carburant xanaa da koy naan dañ koy jëndal oto kay jox ko bon carburant mu mën ko utiliser mais ñi ngi doon jot indemnité de transport di jot bon carburant te amuñu oto bu weesoo les membres du bureau et les présidents de commission alors moo tax on a fait ce choix que nous assumons pleinement encore une fois man maa ko assumer maa ko endossé intégralement li ca des mooy wax nañ ko sànq dafa am solo assemblée ni mu nekkee patrimoine ñuy wax recherche documentation fexe ba suñu patrimoine bi ñu préserver ko wax na fi sànq numérisation mais digitalisation intégrale objectif def fi bibliothèque virtuelle mais aussi créer un musée à l'Assemblée nationale mu ouvert nit ñi di mën a jóge fenn fu nekk di fa recherche ñu bëri toog nañ fii xëy na mosuñu dugg ci fi nga xam ne fa la direction documentation nekk mais di nga fa gis ñu gravé fa ay nom de députés yoo xam ne jamonoy Afrique occidentale la ak ay documents yoo xam ne tey ministre tribunal ak yooyu léeg-léeg documents yi ñu soxla sax fii lañ koy jël si c'est tout un patrimoine boo xam ne dañu décider liggéey ci ak ay ak waa EBAD liggéey ci ak waa RTS mais liggéey ci ak suñu dees yi ngir mën a préserver patrimoine boobu waaye tamit numériser ko ba nga xam ne nit fu mën a nekk ci àdduna bi selon les accès yi nga xam ne war nañ ko rendre public ak ñuy waru rendre public dina mën rawatina nag les universitaires les étudiants ñi def seeni thèse entre autres
dinañ ci mën a am accès moo tax dañ ci am en tout cas projet bu wóor toujours ci dynamique boobu ñi ngi réfléchir ci loo xam ne gouvernement bi def na ko mu am solo lool mi Govaton bi mais liggéey nañ ci benn note conceptuelle boo xam ne bu ñu génnee ci lii dañu bëgg a lancer légiton boo xam ne dina permettre suñu ndaw yi nga xam ne xarañ nañ ci développer ay solutions yi nekk fii ak ci bitim réew ciblé ay université ak ay école su ko defee ñu def benn concours boo xamante ne nii dinañ ñëw proposer des solutions particulièrement des solutions IA intelligence artificielle ci lépp loo xam ne jëm na ci procédure ak travaux parlementaires yi waaye lépp loo xam ne jëm na ci ñoŋal liggéeyu Assemblée nationale su ko defee su boobaa yaakaar naa ne ñun ñoo ci bénéficié wu waaye dina permettre aussi Assemblée nationale jouer rôle bi nga xam ne mooy interaction ak population yi gis ci seen bopp xëy na ci yeneen at yi ñëw peut-être année bi dina jàmp mais toujours dañu wax ne le Parlement dans les régions wala dans les territoires on ira vers une Assemblée nationale même itinérante yoo xam ne dinañu dem ànd en groupe bureau bi yenn équipe yi di wàcc ci gox yi ci pôle yi nga xam ne dinañ ko fi teg ngir gën a jege askan wi ngir mën a jot li nga xam ne mooy soxlaay askan wi waaye ngir mën leen tamit jottali li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne député yi ak administration parlementaire bi ñu ngi ko fiy def mbokk yi ci tënk Assemblée nationale dafa fas yéene jouer pleinement son rôle moo xam ci wàllum légiférer moo xam ci wàllu contrôle de l'action du gouvernement moo xam ci wàllum lépp lu jëm ci wàllum évaluation politique publique waaye tamit éducation et veille citoyenne consultation citoyenne pan bi may daaneelee rek mooy la diplomatie parlementaire parce que pour ñun dañu war a bokk ci ñi matal liggéeyu exécutif bi ci wàllum politique étrangère ci wàllum diplomatie ndax damay faral di wax ne les parlements constituent les ponts pour les peuples ñun ñoo yore légitimité wu askan wi donc su parlement yi di jaxasoo di jonjoo yaakaar naa ne solution yu bëri dinañ ko mën a apporter suñu exécutif yi dans les différents pays waaye dinañ mën a yóbbu raaya Sénégal tamit gën a defaat Dakar Carrefour gën a fexe ba Sénégal gën a fës ci àdduna bi moo tax jël nañu ay initiative ngir dalal fii ay événements yu mag a mag yoo xam ne ci cadre organisation parlementaire yi la dalal nañ bu yàggul la commission politique de l'APF SG vient de m'informer que demande bi ñu defoon pour dalal UPCI ñëpp xam na ne mooy parlement de l'OCI bi nga xamante ne nii comité exécutif bi COMEX bi pour ñu defee ko Sénégal accepté nañu ko demandé nañu dalal aussi réunion des présidents bu APF pratiquement c'est presque acquis demandé nañ sax dalal bi nga xam ne mooy bu mag bi nga xam ne mooy UIP nga xam ne mooy presque genre Nations Unies bu parlement yi fii ci Sénégal ñu gradué ko entre 2026 2027 2028 pour faire de Dakar ou du Sénégal benn carrefour diplomatique boo xam ne dinañu appuyer bu baax politique étrangère u chef de l'État mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di remercier bu baax a baax suñu doyen ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon jàpp ci liggéey bi xam naa